li xew Louga romb na xalaas Aminata Mbengue ak Moustapha Diop ñoom ñi nga xam ni 2014 ba léegi jaaroo wu ñu taal xel dajul woon ni ci woote mairie bi ñu dëkkmal seen lëkkaloo dana ci mën a nekk. mbetteel jóge na kon ci kii nga xam ni moo jiite parti socialiste ci Sénégal ak ci Louga moom mii nga xam ni bu jaaroon fii Moustapha jaar fee xëy na nii la mën a delloo weccit Macky Sall ci ni mu ko sagale woon ca juillet 2014. moom dafa waroon a génn ci gouvernement bi gannaaw ba ko waa ji daanee ci mairie Louga président moo ko tërale woon noonu wante dafa mujj beral ko loxo defaat ko ministre doon ko door a def itam Moustapha Diop. gannaaw gi Macky ñëw Louga ne ko dénk naa la njaboot gi yaay seen bàjjan boobu ba léegi nag bu Aminata waxee lii Moustapha def lee tey jii nag Louga moo yàkkamti dégg Aminata mu wax ci 2014 ba léegi kii muy jàppal tànk tey lu mu fi def mu wax itam ci li mu ko fi bàyyiloon ci luy njariñi Louga te faydaalu ko ba mu yàqu. Louga ville du millénaire nekkoon projet Nations Unies di bunt bu ñu ubbiloon Louga ngir mu teg ay jéego borom koppar yi ne woon dañu ciy dugal seen loxo xayma woon nanu ko ci fukki milliards ak juróom-ñeent ci sunu xaalis wante yaakaar dafa mujj tas ndax Moustapha ak ñi mu àndal yëgaluñ ko sax seen yaram. li ci gën a metti nag mooy ne sàggane bi yépp li ko waral mooy ne ci Aminata Mbengue la affaire bi jaare gannaaw mu demee nii nag lan moo war a mën a tax tey socialiste yu Louga ak li leen waa ji wan yépp ñu xëyee rek joxe seen bopp ci nii mu mel ne yomb na torop li am ba des mooy ne gayndek njàmbur dangaram wàññeeku na moom mii fi mësoon a xonkal dëkk bi jànn xeloo Ablaye Wade ba muy inauguré tribunalu Louga merloo ko ba mu mujje naan bu ngeen bëggee ma defar dëkk bi jox leen ma mairie bi fekk ni mairie bi nitam moo ko yoroon Mañang Faye bis boobu la Aminata newoon moo doon fayu février 88 ca Thiès ba xaley Ablaye Wade ak Boubacar Sall yi sëkkatalee Abdou Diouf ba muy aalu ci kaw ndaw yu safaanu yu desee yi bu ñu demee tey ba lañu ko nawe woon mu weccee ko ak farandoo yóbbaale ma dafa fekk parti socialiste nekkatul bi mu doonoon ci Louga jamono ji waroon naa fekk muy dëggal boppam donte sax Aminata Mbengue mi waratula ut dara séentuwuñu ci moom mu laaj lenn wante mënoon na tinki ay ñoñam ñu delloo buum ca boy boy ba parti socialiste dafa am lu mu war a tekki ci Louga ndax ci ni mu fi demee 2014 ba léegi ak li fi jaar yépp bu demoon sax ba war a bootu leneen war a mën a tax lu dul Benno Bokk Yaakaar